asalaamaaleykum mbokk yi li gën a fës ci xibaar yi nag nekk ngelaw ak gànnax gu takku goo xam ni ñi ngi koy gis ci kotug Sénégal gi loolee nag tàmbali na ci daanaka di démb ci bërset bi la gànnax gi tàmbali ngelaw li nag mi ngi tàmbali tey ci tey daanaka ci boori midi la tàmbali loolee yëpp nag ci kotug Sénégal bi diggante Ndar jàpp Ndakaaru waaye tamit Petite Côte bi bu boori Casamance loolee nag doon ay yëngu-yëngu ci wàllu jaww ji ak géej gi yoo xam ne mën naa indi ay jafe-jafe ci biir géej ba tax na ñuy ñaax nag suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay bu loolu weesoo nag dinañ wéy di nemmeeku seddaay ci guddi gi jàpp bërset bi waaye tamit tàngaay ci diggu bëccëg gi asamaan si dana leer dana am tuuti niir yu doxantu ci yenn gox yu réew mi waaye leeraay la ñuy gën a séntu ba tax na sax guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba mbokk yi ñi ngi gis asamaan su leer ak tuuti niir ci yenn goxu réew mi ngelaw li dana wéy di jógee boori bëj gànnaar nag jëm ba boori macha allah boori Casamance ak boori Sénégal oriental température yi dana wéy di dal dëgg la naam yokku na tuuti buñ ko méngaloog fan yi weesu waaye teewul seddaay la ñuy gën a nemeeku ci réew mi fukki degré ak juróom benn mooy température bi gën a néew ñu ngi koy séntu ci diggante Kaffrine waaye tamit ca boori Bakel ak boori Ziguinchor jëm ba boori Fatick fukki degré ak juróom ñaar ba juróom ñeent la mooy température yi gën a fës ci réew mi rawatina boori Ndar jàpp boori Ndakaaru waaye tamit Mbuur jëm ba boori Sédhiou ak Kolda température yi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ci Sénégal oriental bi maanaam diggante Tambacounda ak boori Kédougou ëllëg mbokk yi ci ajuma ji asamaan si dana wëy di ami niir waaye jant bi moo fi gën a fës ngelaw li nag dana jógee boori bëj gànnaar ak penku maanaam diggante Mauritanie ak boori Mali ñëw nag ci biir réew mi ba tax na température yi dana wéy di jóg ci diggu bëccëg gi daanaka tàngaay lañ fi gën a nemmeeku température yi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca boori Kaffrine fanweeri degré ak juróom-ñett mbokk yi fanweeri degré ak juróom-ñaar ca boori Tambacounda jàpp Bakel ak Kédougou maanaam ci Sénégal oriental bi di des ci dëkk bi nag température yi dana dalee ci fanweeri degré ak ñeent jëm ba fanweeri degré ak juróom benn ci diggu réew mi rawatina boori Diourbel Fatick Kaolack waaye tamit ci Ziguinchor Sédhiou ak boori Kolda waaye tamit ca boori bëj gànnaar ak penku maanaam Podor Matam ak boori Bakel mbokk yi ca boori Ndakaaru ak Ndar foofee température yi fa lay gën a dalee ñaar fukki degré ak juróom benn ba juróom ñett la ñuy séntu ca Ndakaaru ak Ndar mbokk yi kon ci tënk daanaka ñi ngi am ay yëngu-yëngu ci jaww ji ak ci géej gi ci kotug Sénégal bi yëpp li ko dalee Ndar jëm ba boori Cap Skirring yëngu-yëngu yooyee nag ngelaw li dana dal ëllëg ci ñetti fan ci daanaka ngoon waaye tamit gànnax gi dana dem ba ci gaaw bi ci bërset li ma doon xibaari mbokk yi di leen ñaan ngeen bàyyi ko xel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay jërë ngeen jëf ba ëllëg incha allah